Fall laa tudd nekk fii ci daralu Liberté 6 en face Samsung. man Ibrahima laa tudd quoi di jaayee fii rond-point Liberté 6 ay xar année bu jot. ñu waxaala rek mais jënd moom amagul quoi kenn jëndagul xam naa nag fin du mois bi waaj a dee nii moo waral loolu mais mën na am samedi bi ak dimanche bi dina am jënd quoi. waaw instant yi moom njaay bi taxagul mu dox nu quoi nit ñi day ñëw rek di laajte di dem ñooy dem ñëw daal di lambat di dem quoi mais njënd bi daal demagul noonu. waaw xam nga nag nu mu demee noonu. suñ problème mooy amuñu sécurité amuñu ndox amuñu douche yoo xam ne buñ bëggee tuur ndox fa la ñuy tuuree ndox te loolu amoon na fi daaw pourquoi pas amul ren loolu moo ñu jaaxal ñun. waaw ñun jafe-jafe yu ñu am instant yi xam nga ne fii daanaka dafa xaw a àll lëndëm bi guddi fii day lëndëm ci des fois courant yi day coupé fii nii amuñu sécurité dañoo am problème ndox aussi des fois dañuy toog bu ay midi une heure suñu xar yi doog a naan. loolu de mooy suñu problème. waaw man daal su ma sañoon ministre bi daal mu jàppale ñu si quoi parce que instant yi moom sincèrement ñun tiit nañu waaw tiit nañu sécurité bi daal motul ndox mi xar yi dañuy am problème te et puis fii dafa lëndëm courant bëggoon nañ mu leer parce que nit ki tam si am na ñoo xam ne guddi la ñuy jënd te li ngay jënd da nga ko war a di gis ba mu la leer quoi. bu ñu amee ku ñu ko saafaraal moom dina baax trop surtout sécurité bi parce que fii lamp yi day fay bu guddee quoi. jékki-jékki rek fay day jékki-jékki rek fay. ñu dimbali ñu ci courant bi. am na fi sàcc am na fi parce que fee sàcc na fa ñetti xar yoo xam ne borom oto ay boy yor oto ñoo ko sàcc benn taximaan moo leen romb xam ne ñii dañuy sàcc mu signalé leen avant ñuy ñëw taal nañ ba daw te loolu ñàkk éclairage moo ko waral quoi. waaw ko fay yéen loolu la ñuy sangee xar yi. xar yi bàyyi ñu ngi koy sangee benn 250. est-ce que liggéey baa ngi dox instant bii nii période bii nii. waaw lii du liggéey sax dañ siy jàpp rek si kii. waaw mooy loolu noonu xam nga ñu def ko benn 250 bi jàppale gaa ñi quoi. def ba am ndox fii ñeneen ñoom dañuy am problème ndox yéen ñi di sang xar yéenay gën a soxla ndox mi noonu nga def ko am. non non nekkul ñun ñuy sang xar ñooy wut ndox borom xar yi ñooy jënd ndox quoi léegi après ñun ñoo sang rek lañ soxla environ ay 11 xar 10 affaire yooyu. ñun trois personnes non ñun trois rek ñun trois waaw. vacances yi moo tax ngeen di dóor quoi. waaw. jaajëf waay. waaw bi si gën a ndaw moom mooy bii nii 150 000 lañ ko gaare yii 150 bële moom 500 000 la gaare waaw bële mu ngi baare ay 600 000 700 000 bële bu jigéen bi tamit xam nga laa dul bii la dañ koy jaay boobu 700 000 lañ ko gaare mu ngi ëmb fu mu toll nii mu ngi am 3 mois. ba 2 millions bi nag mooy bii nii dañ jël ko bu baax parce que bii nii moo jëloon foire daaw foire Fatick bi daaw bii moo ko jëloon bii mooy seigneur waaw bii moom 2 millions lañ ko bëgg a jaay waaw bu ngeen jël ko. à part 2 millions bi amul 1 million. am na 1 million. am na 1 million mooy boobu noonu et puis am na ay 700 000 am na ay 800 000 waaw. xaru 50 000 laa loolu nga jaay yéen. xaru 50 000 sincèrement xaru 50 000 amuñu ko. waaw xaru 50 000 yi mooy yële bu yóbbee jël leen waaw. 50 000 60 000 waaw mooy yooyu quoi. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.